xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën cee jot. ñu daal di àddu xibaar yi la ca gën a fees niki démb ki nga xam ne nag moom moo di Maimouna Ndour Faye ginnaaw bi nga xamee ne nag mi ngi janoo ko taskatu xibaar yi ñoom nag la ñu wax du leen lu dul ki nga xam ne nag moom mooy le ministère de la communication Alioune Sall chiffre ya nga xam ne nag daal dina koy génne jëmale ko ci li nga xam ne nag moom moo di leen ci presse yi loolee nag daal diwul am dafa nekk loo xam ne itam daf koo def ngir jaxase ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askanu Sénégal loolee nag di kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di Maimouna Ndour Faye nekk itam njiital 7TV ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di ministre bi jibal na kayit woowee nga xam ne nag moom mooy wane presse bu ne ak la mu yoreel li nga xam ne nag moom moo di état bu Sénégal moom Maimouna Ndour Faye nag daal di nay wedd loolee ba mu set wicc di wax ne loolee ay manipulation yoo xam ne état bi moo koy daal di def waaye ñoom amewun bor bu ni mel kon nag yooyu la kaddu mooy kaddu yi ki nga xam ne nag moom moo di Maimouna Ndour Faye ginnaaw ni ki démb ba muy janoog taskatu xibaar yi ñoom patron de presse yi.